السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله وهاب يا رزاق يا ملكي لفتح وهب لي وسقيكم يا أنا في أسير عاجلا بالوجه محمد حتى أختارك من الله كما في سجماني وحمني وقني عبد الله وتلبس مسكنا كسماء والأراضي والهو بها مشاركين أشكون أجيب صلى الله عليه وسلم محمد وطلب لا ينبغى السلام عليكم سيدنا ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعر ñëpp alam tax di waa atal bu waxee ak fi mu waay mën di déggee ngay moom xaalim day laaj bu am solo boo xamante ne ci man xaji la wala méthodologie ci la jëm mooy farq différence bi am diggante méthodologie ci suluk man xaji suluk ca sasaliya ak ca xadiriya waaw maanaam suluk bi ci sasaliya ñoom aaya bi nga xam ne moo naan la in shakartum la azidannakum jooja la in kafartum inna azabi la shadid seen seer yi waxoon ci prix mu am solo wax ne ko santu daga xarab nga xam ne ko képp koo xam ne seen santu rek boo yeexee la nga gën a jege mooy xarab noonu Cheikh Abul Hasan Sasali xëyoon ci wala demoon ci ab tàng ci kër benn donga am seen fa mu jël ab bidon di ko teg ci naaj wax mu ne ko bidon bi doon mu ne ko dama war ci naaj bi bu ko tàngal ndax su ma dogee naan ci mu ne ko déet kon boo sante ci weddi ko dangay sal ndox mi ba mu sant nga naan ci boo sante ci dëggal ko waaw ndax xam nga boo ne alhamdulillahi ala kulli xaal ni ko ma ngi daa waxee nga xamante ne su balaa tewee ñu ne alhamdulillahi ala kulli xaal waaye nag bu dee lu neex dafa teew ñu ne alhamdulillahi yem ca nga xamante ne baat bi li muy firi leer na ku dégg ala kulli xaal ci xam ne kat la muy sant du lu neex waaye daa xam ne am na yeneen yu bari yu ëpp yooye yoo xam ne war na ko fàttaloo yi teew tey te yaakaar na yeneen yu ñëw ëllëg yoo xamante ne it boo accès mu xam ne am lii te am loola moo gën ci moom ñàkk lii te am loola ndax ñàkk lii te am loola mën naa am dootu yëgati neexitu loola kon ñoom kon shukuru lañ wax ñoom nga xamante ne mooy sa dund gépp da nga ci yéeg sant yàlla nga xamante ne looy def am sant yàlla nga koy defee bu dee Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ñoom ñu andi ñoom beneen méthodologie lépp ci axoon na nekk mooy waman jaahada fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin képp koo xamante ne danga jànkoonte coono yi des na la wan yoon wa subulana la wax nag subulana ay yoon yu bëree bëri la kon mën naa am jihaad mujahid mën naa mujahid nafs ko def mën naa benn kon ay yoon yu bëri ngi am yu ubbi ko waaye nag bu dee ki nga xam ne moom shukr la machine nag moom kenn xamut ab doyam waaye yu ci daal am méthodologie la nga dégg si Musaa Ka sax di wax naan ne sëñ bi dana wax naan sëñ Isaak sëñ Bay Sa sëñ Gaawaan ak borom saam ne yéenay samay safaan ba kay borom mi jaam yéen ci jaxasoo yéen ci bànneex ak jaxasoo ngeen di yéege ci yàlla mu ne moom nag bontuwaa man nag ci ay natoo ki balwaa ci la yéege dem naa galwaa nga xam ne kon loolu suñu sam waxoon ne Sëñ Tuubaa tarixa yëpp wala méthodologie suluk yëpp dafa daje ci wooteem bi loolu
kon dala ko daal misaal nga ne sëñ Mor Jaara téeméer rakka yam doon nafi la guddi sëñ Gaawa nekk ci xéewal yi ya saaxir yi kon ku ne xam ne kon ñoom ñaar ko kon mën naa am kon seeni misaal kon ci wuute na nga xamante ne sëñ Mor Jaara kon moom daa tànn naqari sëñ Gaawa tànn neex waaye lépp ci yoon wu jëm ci yàlla la nga xamante ne mujaahada bu dee ci ca ahlul shukru muy saasali dañ naan mujaahada kat dañ ci ragal njistal ndax ñoom waa ji bi mujaahada bu dee day mujaahada ngir ne usul la bëgg ak àgg ci yàlla loolu njistal la kon moom léegi bëggatul yàlla waaye àgg ci yàlla la bëgg loolu ab sew la ci ñoom waaye mujaahada kon moom bu dee méthodologie la ci ne kat yàlla la wax ne la man jaahada fiinaa lanahdiyannahum kon yow da ngaa bëgg gindiku subu la naaja yoon yooyu àgg ci yàlla moo la soxlaal kon it yoon yi soxlawul waaye yàlla moo la soxlaal loolu ab solution la ci ñoom ca bu dee ca ahlul mujaahada xam naa ne nag li ci gën a wóor ci man yaakaar naa mooy yàlla tawasut loolu la suñ moom bi si waxoon mu di ko ci làmmiñ mu ne yàlla du regg ko joxoon nag ko jox xaw moom xar la waati xaw ma béy moom ko waxee woon waaye del mag la di ndaw mu ne regg mu ne ko nag jox ko li nga man waaw sa laja ahabul amali illahi mu ne adduwamuha wa in qalla waaw wala maa kaana diima beneen addis ba kon jëf ji yàlla ji gën fa yàlla mooy joo xam ne li ma sopp mooy ji sax nee na yàlla boo ko dee jox dërëm set nga jox ko dërëm yàlla ne est-ce que subaa mu ne la ana dërëm ba kon jox ko dërëm ba rek bu ko jéem jox te junni jox ko dërëm te fexe dërëm bay sax suñ tubaab bu mu wootee magal gi nee ñu mag ñi kenn ko nekk def sa togg bu baax a baax reer bu baax andi nee ñu sëñ wala togg bu baax andi kenn ca mag ñi daal di indi moom cere sëñ bi ne ko la ciwlu ne ko xanaa di ko gën di man loolu kon aw yoon la taw su daal na ci diggante bi bañ a ëppal bañ a gisal waaw ñaari ma xëj yaa ngoog waaye bu dee nag riyaada moom ñoom ñaar ñëpp koy def méditation lañ koy wax la riyaada moom di wéet di sikkar ak yooyu suñ ko jox la ay bagages loolu moom ñaari tarix yëpp koy def tuux yëpp tiyaan yi ak xaajal sa ñëpp koy def loolu moom aada yi day tasawuf la waaw aada yi tasawuf la ca baawoon ba léegi te lu lay wéy riyaada bi moom wéet di def dara rek la ngir nga xam ne traitement la buñ lay def loo yow nga def ko yow sa bopp wala nag yow nag nga tànn ko def ko ci lu dul xaayit waaw loolu am na loola mooy gaa yi nga xam ne dem nañ ba bay am ilham yàlla di leen jox ay doom ñooñu su soobaa du jar am médecin di leen jox traitement médecin bu mag bàyyi te bind jàngoro jëm boo leen di jox traitement ya yàlla nañu yàlla boole ci al mulhamin al muhaddasiin ya sama